mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci résidence Khadim Rassoul ci 9e jour ci weeru koor gi édition 2024 waaye gis nañu ndog yu am solo yi nga xam te ni tey jii nag ku ne xam na ne soxna Bali jógee fii ca Mbal moo aaye nag indi teraanga yu am solo yi nii fii ci Ahlu Café Touba yokku ya xel yëpp dem si jumaa ja muy solo li nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar moom la yokkoon si jumaa ji waaye ku ne xam na nag sang bi tedd mi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba ginnaaw ba soxna Bali indee xéewal yi jëbal na ki xam ne moo di soxna Maam Issa waaye nag gis noonu soxna sant ko gërëm ko jaajëfal ko baax waaye gis ngeen Ahlu Café Pain si njiital jëwriñ sëñ Baye Talla Gueye kon xam ne na ñoom tamit nag par commission la nga xam te ni mburu yi moom bu noppee bañ sos ko ba noppee Baye Talla leen koy jox tamit moo koy jébbal li nga xam ne moo di commission yi waaye den fàtte rek 9e jour la fii ci weeru koor gi résidence Khadim Rassoul waaye di nga gis noonu rek commission café gi njiital jëwriñ sëñ Dame Café ginnaaw nga xam ne café gi noppi na ban commencé ko tànk ci li nga xam ne moo di cafetière rek ngir séddale ko mbokki talibé yi ku ne xam ne nag café gi lu ëpp dem na ci li nga xam ne ni moo di lal yi bi ne leen rek ku ne xam ne li nga xam ne ni moo di lal yi mbokki talibé yi ku ne xam ne fa la ñuy dogee gis nañu commission café gi ñu tax ñu ngi nii jëwriñ sëñ Mamor nekk noonu ci café gi tamit ndeysaan di suukar ba noppi waaye nag gis ngeen ko noonu mu ànd ceeg mbégte lool kon xam na ne tey jii nag 9e jour la ci weeru koor gi ngeen gis noonu waa Ahlu Café Touba bu soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café kon xam na ne dépp soo ba léegi ñoom tamit nag ñu ngi fii ci résidence Khadim Rassoul di sekk café gi ak di suukar ngir waajal li xam ne moo di waxtu bi rek incha allah ginnaaw nga xam ne café gi lépp dem na waaye gis ngeen mbokki taalibe yi rek ñoom tamit nag ñu ngi nii toog nii tool nii di waajal li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi ñu toog ci li nga xam ne moo di lali kon xam na ne waxtu bi mën nañ ne ay minutes yu néew incha allah moo ci des rek incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye nag ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bintim sëñ Modou Fatou mu Cheikh Massamba fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam te ni moo jàkkaarloog jumaa ji kon xam na ne waxtu ndog bu jotee ñoo la nga xam ne ñoo ne ci jumaa ji lu ko wër dañuy dugg ci kër sëñ Touba gi ngir fas yéene dog ci xéwal yi xam ne moom la soxna Maam Issa Mbacké di defar te tey kenn taxu ko jóg lu jaamu yàlla yi ngeen gis noonu xéwal yi nekk noonu gis ngeen mbokki taalibe yi noonu di séddale café yi di ko jox mbokki Baye Fall yi kon xam na ne rek mën nañ ne ndogu li moom daanaka tuuti ak moche waaye gis ngeen sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bi sëñ Modou Fatou moom Cheikh Massamba ngam te ni jàmbaara lool ci liggéey bi ñi gaynde Kajoor gaynde Saloum jàmbaari soxna Jaara gis ngeen mbokki taalibe yi rek ñu ngi toog nii ci lal yi kon xam na ne moom ay minutes néew incha allah moo ci des rek ngir ñu amal li nga xam moo di waxtu dog bi waaw waaye nag ngeen wax na rek ñu ngi ànd ak seen télévision Ahlu Café TV fii ci liggéey bi nga xam te ni moom la jàmbaar ji defal nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi ñu gis noonu Ahlu Café yokku ba bi ñu yokk yi rek xel yëpp dem ci sorol ba waaye kon xam ne daaw ak ren dañoo ñëw fii ci kër Sëñ Touba gi ci ginnaaw pale bi waaye ba léegi rek ànd ko soxna Maam Issa Mbacké ci joxe ndog li ñu gis noonu ñoom tamit ñu ngi toog di taaxiru rek ngir ñu amal li nga xam moo di waxtu dog bi kon ne xam ne nag moom liggéey Sëñ Touba moom dafa yaatu waaye ñu ngi tàllal ñëpp loxo rek képp nga xam te liggéey Sëñ Touba ñor na la ñu ngi lay tàllal loxo bu baax a baax ci waaru yi nga xam te ne moom la soxna Maam Issa Mbacké yi def fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo yàqaloo jumaa ji waaye leen wax ne rek mbokk mi bokk seetaan ba noppi commentéral waaye abonneel seen site bii di Ahlu Café TV ngir dolli ñu sens di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci 9e jour ci weeru koor gi